asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ko baaxoo defee rek saa bu xew-xew ñëwee ñu taxaw ci def ci ay sell ay def ci ay waxtaan ñuy sant waa Daara J TV yëpp di leen njukkal ak ndokkeel ci safoo gi ak bàyyi xel gi donte sax jëru ko ndax lépp kenn ku ne loo ci njariñoo rek lañ ci jublu waaye sant ki lii sabab yi mooy suñ borom yónni na fi bi yonenti ñi mu fekkante woon ci àdduna bu daan wax dañuy sakk seen nopp mu yónent yàlla noonu kon moom ab yonenti la te nit ñi tolloon ko foofu kon nag ñun bu ñu jàppee ni fii mën nañ cee jàllale ay mbir du mel ne yàqu-yàqu yi am ci suñu réew mi ak lu mel ne lenn liggéey yoo xam ne dañ koy bàyyi xel di ko ci def ngir nit ñi di ko gën a mën a jariñoo nit ñi di ko bàyyi xel kon amee nañ leen njukkal bu wax moo waral bi ñu dëgmalee bis bii nga xam ne daanaka ay fan a ci des ñu bëgg ci waxtaan rek bàyyi loo xel nit ñi lenn waaye leebir leen ci lenn ñu leen leebir mooy lan ñu gën ci bàyyi xel wàllum social dimbalante gi loolu la leen leebire li leen bàyyi loo xel mooy lan mooy yiñ ciy jëfandikoo ñu xam ne arme balance la ñu xam ne mel ne paaka jaasi xap ñu koy jaay ñu bàyyi xel ne li ñuy jaay mbir la moo xam ne mën naa indi jiya ci waxtu mu ne ci anam gu ne moo tax ñu bëgg ñu bàyyi xel bu baax moo tax ñu ciy def waxtaan ak ñi ciy ngisal ci bis yu mel nii ñu bàyyi xel ne bis bi ak loolu àndun moo tax ñu bëgg a ñëw ci loolu incha allah waxtaan ci kon ci li ñuy njëkkee mooy laabire nit ñi li ñuy laabire mooy ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ñu yor ñeent fukki junni mu wér leen ne mën nañoo am ñoom xar mu baax julli ci ak seen waa kër kon ñooñu juru ñu jël ñaar fukki yëpp di ko jullee ndax yeneen ñaar fukki ci des mën nañ ko dugal faneen mu jural leen aw yiw ndax biir yi benn bi ci nettali nangam laa lekk ku jënd xarum 1 million tabaski foog ki jënd xarum fukki junni tabaski ko kenn mënta xam man xar nga tabaski kon nag fexe cee liggéeyal yàlla ba mu jariñ la da ko gën ndax feet gi benn fan la pour ko réew ci boo ko defee day jeex léegi doo ci am yàlla doo ci am dara ndawali kese rek ndax amaana nga defee ko noo xam ne dese na mat waaye nga liggéeyal ci yàlla fii matut fee mat rek te yàlla rek tax nag boo koy def moo tax kon ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ñu mën ci dimbali nit ñi waxuñ sax cim xar ndimbal gi tënkuñu ko cim xar waaye ba ci nit ki yére bu mën suturoo wala lu mën a sagalee waa këram luñ ci mën di doon rek day gën a gën ci ñi ko mën te mën cee dimbali nit ñi waaye ginnaaw loolu ñi nga xam ne tamit yàlla dogal na amun luñ tabaskee ñu xam ne yàlla tegu leen coono gu tol noonu mooy lan lu mel na lépp baa nga sàcc baa nga tay la dara bu dee jigéen la mu jaral la joxe sa bopp daa nga jël loo war a jël dara jëru ko ci bis la boo xam ne day jàll ñu ko taanee te xam naa lu waay gàtt-gàtt dégg na ñu wax naan nangam ni moo dàq subal tabaski kon dafa mel ne waxtaay wi rek a neex waaye bu bis bi ñëwee bu tisbaar ji rek nu fàttalu ci jëmoon te nu xam ne sunna la soo xam ne yàlla mooy bégal si maam Ibrahima ñu teg ko ci mbégte mi rek te bañ ci teg stress kon ñu ko bàyyi loo xel ñëpp ñi am ak ñi ñàkk ñoo xam ne jërta tegoo genn coono wi ñi am jur tamit ñu ci ngis sale ndax luy weesu la te nag dimbalante ci biir jullit moom waxtu bu ne lañ ko taamu waaye ci jamono bii lañ ko gën a taamu xam ngeen ne jamono bii jamono métti na lool
nit ñi ku ci añ doo reer ku ci reer doo ndékki kon bu xew-xew mel nii amee te xam ngeen ne kenn ku ne di bëgg sagal waa këram kon nanu dimbalante bu baax waaye ñi nga xam ne yàlla moo leen nattoo amun lenn am li ñu mën cee tegoo genn coono gi te fexe ba sutural seen waa kër te xam ne li fekk ñoom ñi sutural seen bopp génn rek kenn du xam lu mu añee ginnaaw loolu ñu bëgg tamit ñiy jaay liñ ci jëfandikoo lu mel ne paaka wala jeesi wala xepp wala lu mel ne moom ñu xool bërëb yi ñu koy jaayee ak ñi ñu koy jaay ndax bërëb mbir la yoo xam ne am na ñoo xam ne mën nañ cee sukkandiku jënd ko fekk dañ ci bëgg lor nit waaye ba fi ñu koy jaayee nit mën na faa ñëw jotu fa ak nit jël ko lor tamit te Sénégal moom dama yaakaar léegi rey nit ak ginaar lañ yemale moo tax ñu gën a bëgg ñu gën ci bàyyi xel xam ne mbir yooyu ñuy jaay mbir la yoo xam ne ginnaaw liñ ci mën a jëfandikoo xar ci lañ ci mën a jëfandikoo ci nit ndax nit ñi moom léegi dañoo yor seen soko deful dara muy dara ndax nit deere nit ñetti fan ñaar mu tëdd ko xëy suba génn moo tax ñu bëgg ñu gën a bàyyi xel loolu te xam ne lu ñàkk sécurité la ñuy jaay kon ñu xool ñu ngi koy jaay bu baax ay tamit ñu xool fi ñu koy jaayee waaw ginnaaw loolu li ñu tëjee wax ji mooy képp koo xam ne rek yaa ngi doon ab jullit bul jël bis bi def ko fer goo xam ne lekk ci naan ci déedéet fexe ci waaroo ni nga ciy waaroo mooy ngay sikk sàkk ci sa bopp ne ndax man déwén dana fekk gën a yokk sa jaamu yàlla waaye bañ a wéer ci bis bi sol lu rafet lekk lu neex dem tëdd déedéet fexe ci di jaamu yàlla te xam ne kii ñi màggal bis bi doomam la tayle woon ngir ndigal nga gën a bàyyi xel naa kon nag naa gën a sàmm ndigalul yàlla yi ndax ndigal am na solo ndax ki ñuy màggal bis bi ndigal tax man bis bi ndax xam nga ne fii kon fi waxoon sab sëriñ waxoon rayal sa doom ji ngir bégale ma ko daanaan suñ moom xanaa dafa def si maam Ibrahima moom da koo def ngir ab sëriñ ma ko digal xóorut ban risque ko moo ko ci mën a fekk parce que li ko yàlla fay gis ngeen ko moo tax ñu bëgg ñëpp def ci ay jàngat ci seen bopp kenn ku ne rek bañ a yemale feet gi rek ci lekk naan solo rafet déedéet waaroo ci jànge ci ndax laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab yàlla buy wax ñam xel a tax kon ñam xel nañu jànge ci mel nii bu baax di ñaan suñu borom àggalañ ci jàmm ñu fekk ko te ànd ceeg tal te kenn ku ne li ci yéeneem yàlla na ko yàlla matale te may kenn ku ne lu mu ci suturaale boppam te may kenn ku ne kàttan ba bu weesoo li topp nga mën di suturaal sa bopp te suñu borom def luñ ci jaamu yàlla rek mu nangul ñu ko te nun ñëpp rek ñu xam ne ndigal na ci la toll di ñaan nag bis bi ñëw jàmm yàlla jàmm te jàmm rek xew ci yàlla moo dafa ñu dégg ak topp ak yéen. Waaleykum salaam wa rahmatullah.